Assalamualaikum suñu mbokk téléspectateurs yu Ira TV tay nak ñew nañ fi ci jaxay ñu bay ak mbokk mi rek mo présenter wu Assalamualaikum warahmatullah anj billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uqliq wal qatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim ala alihi haqq qadrihi wa mutari lazim salatu wa salamu ala asrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sante yalla di julli ci yunus sallallahu alaihi wasallam sam suñu serign Maulana Cheikh Ibrahim Niass ni gërum benen ñoon suñu gundu ci mom ni Maulana Bamilu Kamara ni kay ñaanal yalla baax yalla na yalla dimbali ko wott ko baax baax ci barke bay ñu ngi présenté au benen ñoon di wax ni Cheikh Diagne nek membre ci Khadara Sara Jahay fi ci Jahay intervenir ñu ngi ñëw benen ñoon di ñëw wa chen bi wa Ira TV ñu leen ñu bu baax baax di leen ñaanal yalla liggey bi yaana yalla yokko te yalla barkel ko ci barki yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci barki borom bes bi ni assalamu alaykum wa rahmatullah ma sha Allah jere jeuf jemme ñu ngi lay jaar bu weer wa Ira TV ñu ngi lay nuyu tay ñu ñewon set ci leen bëggoon rek nga wax ñu li nga xamanteni moy sen gamu manam nga ñew ci histoire bu gamu bi ndax bi yene ngi sen 6ème édition bëggoon nañu rek nga ñëwul ñu ci par rapport histoire bu gamu bi nga xamanteni tay mom ngeen di amal fi ci plan taxay wa alhamdullilah ñu ngi sante yalla benen yoon di wax ni lool mom dañ ci sawar wax parce que khadara bi 2009 la sosu khadara bi 2009 la sosu bo ba légui nak ñu ngi def ay jéego ba yalla tay dogal ñu taxal lu melni ñëlbeen bi nak comme niñ ko waxé takusan lañ daan def ñu def takusan yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñu lal ay bâche quelques bâches bobu mbokk talibé sax bari wuñ woon bo xolé man ma nekkon 3ème talibé ci sëriñ bi ginaaw ga am naño xamantene ñun ñu ngi botone ci ginaaw sëriñ bi di andax mom bu deg beccëk waye jamono joji ci 2009 woon lañ lañ ñëk taxawal li nga xamantene mom moy takusan ana bi ci top nak yalla sutural ñu biñ démé ba ci biir ñu taxawal li nga xamantene mom moy conférence moy année 2010 2011 bi la même chose ñu défaat benen conférence yalla dogal conférence bobu non nek conférence bu réussir bu am réussite sëriñ bi ki ko doon taxawé moy Baye Ousmane Dieng bi mu fi ñëwé gis ni mbir mi réussir na mbir mi mu ngi commencé yaatu mënu joxé ndigal ci né nañ def gamu ci wër bi ci top bo xolé 2012 suma joom ci 2012 bi lañ commencé taxawal li nga xamantene ni mom moy gamu ma gay gamu gi nak likoy tetal bokuna ci grandeur bus bi ak ñi nga xamantene ñom lañuy tuddé bus bi ak ñi nga xamantene ñom ñoy tew ci bus bi parce que mbirum yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mo mel non de nga mbirum yonent nek na mbir mo xamantene amut tank ginaaw bay wax na ci ay beyti ne wallahu akramu fi yawmi mawlidihi wa waqta nashatihi wa layla masrahu mu ne yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla magal nako teral nako ba ci bëssu li nga xamantene moy bëssu juddom magal nako ak ci li nga xamantene moy waxtu fasom waxta nashati walayla masraw ak ci guddi rañan nga magal bobu mu magal yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moy firnel ni kep ko xamantene taxaw nga di magal yoonte bi ci bëssu yu melni ngay gis ni do am tank ginaaw way tank kanam rek ngay am kon bo xolé historique bi non la démé 2009 lañ ko tambalé di def takusan ginaaw go ñu def ñaari conférence way ñu taxawal li nga xamantene tay mu moy ñett gamu suma joomu ñu bañu yam ci li nga xamantene mu moy tay 6ème édition comme niñ ko gisé ñun ñëpp deug yalla gis nañ ci avancement tay dewen comme niñ ko waxé sank bu nga nañ mu gëna avancer comme lim la wax rek ndax yoonent mom amul tank ginaaw tank kanam rek la am inshallah jërëjëf jëmmé tay manam li nga xamantene yeen moy activité yi ndax man nga ci ñëw ci li pour lo xamantene rek yeen ngi koy def ngir askan bi ci yeen activité ngeen gën di faral di jëmele ci askan yi nga xamantene tay ñi ngi bayyi xel seen xadare waaw limay ñëk wax fofu ton limu ci ñëk ton rek moy ADP bi ñun ADP bi li Maulana Cheikh Ibrahim Niass waxon ma ngi ñaan yalla alcorane doon sama karama loolu bay waxon na wali yalla yëpp ñom bu ñu def karama ñom mu ne man Cheikh Ibrahim Niass ma ngi ñaan yalla alcorane doon sama karama bo xolé activité bi ci ñëk moy dañu jëmmal alcorane wacce al kamil ay kamil liko dalé ci 9h bi ba 11h dañ doon wacce kamil dañ ko def ko addu yoon ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax mu moy borom bëss bi biñu joggé ci lool noon comme niñ ko gisé légui ci suuf
ñuy commencé di doon def ay consultation ci fan yëpp nag ci fan yëpp macha allah gis nañ mobilisation bi nga xamante ne moom la waa gox bi am ñëw nañu en masse def li nga xamante ne moom mooy consultation parce que wér-gu-yaram mooy lépp nit ki boo amut wér-gu-yaram mënoo def dara boo amut wér-gu-yaram mënoo sax teewee li nga xamante ne moom mooy bés bii nii ñuy taxawal kon moo taxoon sëriñ bi am initiative boobu am idée boobu comme quoi que ñu taxawal li nga xamante ne moom mooy consultation moom nañ koy def te gratuitement lay doon mbooleem ko dëkk ci gox bi nga ñëw consulté wu xam fu sa wér-gu-yaram toll ngir nga mën a tamit nga mën a faju loolu bokk na ci activité yi nga xamante ne moom la ñuy dawal ci bés bi bi ci gën a màgg daanaka boo xoolee moom mooy buntu gàmm gi mooy combat bi ñu defal suñu sëriñ mooy Maolaaya Baye Ousmane Dieng nga xamante ne moom mooy taxawee gàmm gi di borom xam-xam bu mag di ku ñu ràññee ci pays bi di ku ñu ràññee ci Feydu di jàmbaaru Cheikh Ibrahim Niass moom mooy taxawee gàmm gi waaye moom dafay faral at bu nekk dafay ñëw fii ci tent bi à partir de 18h toog waxtaan ak mbokk talibé yi saafoonte ak ñoom na mante ak ñoom waxtaan ak ñoom delloo leen ci yàlla ba ginnaaw ga après ci lay dem fa muy dal ba guddi gàmm gi moom dañ koy defaral convoi convoi boobu noonu à partir de 18h la ñu ngi ciy woo waa gox bi yëpp ak képp dégg message rek ñu ngi la ciy woo di la wax ni convoi bu mag la wax dëgg yàlla convoi boo xamante ne convoi bu mag la ndax jëlee sa sëriñ moom di ko tertu loolu moom lu am solo la kon bokk na tamit ci activité yi ñuy def mooy convoi boobu nga xamante ne ci la ñuy jël suñu sëriñ bu loolu weesoo dañuy comme ni ñu ko xamee rek def berndeel nit ñi mën a barkeelu ci loolu bu ko defee ñu mën a am cawarte ñëw mën a teewee bés bi dégg nga guddi gi nag buñ ci duggee nag ci la ñuy tàmbale li nga xamante ne mooy sikarse à partir de 22h waaye lu jiitu loolu dañuy def mise en place yi 21h ba 21h30 ñu def mise en place après 22h ñu dugg ci mbirum sikarse du yàlla woo nit ñi ci yàlla bu ñëpp teewee incha allahu rabbi ay 2h30 commencé def li nga xamante ne mooy siire bi ñu koy defal ba léegi mooy suñu sëriñ Maolaaya Baye Ousmane Dieng. Jërëjëf kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.